wala léeg-léeg sax soxnam na koy defal li nga xamante ne muy maanaam nen, na jël nen, bu jëlee nen mu boole kook maanaam limon ak maanaam ak lem. loolu dinañ la leeral naka la koy defee. mooy maanaam day jël nen bi, nen bu ñorul lay nekk, nen bu ñorul lay nekk. mu daal di jël loolu nga xamante ne lem bi, mu jël lu toll ci benn kaasu verre, natt ci ñaari kuddu añ, ñaari kuddu añu maanaam lem la ci natt sotti. léegi mu daal di jël limon ba nga xamante ne limon bu jaune bi la, bu mu doon limon bu verte bi, na doon limon bu jaune bi, mu paccal ko ci biir. bu paree na seppi doomu lingom yi, comme bu paccalee lingom bi xam nga doom bi day des ci biir. bu ko defee léegi day jël maanaam doom yi daal di ko seppi. bu ko seppee léegi mu daal di jël nen bi. boo jëlee nen bi, nen bu ñorul bi ngay jël nga daal di ko bëtt tuuti. léegi ndox boobu nga xamante ne mi ngi mel ni sperme, mel ni ndoxu góor, moom ngay fexe moom kese mu génn, te zone bi bu mu génn. da ngay bëtt tuuti nen bi di ko siital ba nga xamante ne ndox bu weex boobu génn na. léegi lem bi ak limon bi ak ndoxu nen bu ngay jël nga batti ko. boo ko batee nga daal di ko jox sa borom kër mu naan ko lu toll ci 30 minutes ci kàttanu suñu borom. ngeen doog a dem dallu ji ci kàttanu suñu borom. incha allahu rabbi boo leen nekkee ci guddi boobu ci kàttanu suñu borom, yàlla dina leen dimbali ba sa borom kër éjaculation précoce boobu dina ci mucc incha allahu rabbi.